Muhammad temps yi booy bi damay fontoo quoi ah non ML ak booyam bi non dangay reema tas. envoyé na ma message xaaral ma lii ko mu ne ma ça va yaakaar naa ni suñu diggante du mën a continuer hi way kii lu muy wax nii xaaral ma ok merci bu ko defee ma mën a ubbil ñuy fëgg fi mu toll nii rang gi dafa serré amatuma temps wu topp ci ginnaaw jigéen di ko neexal xam ñëw mu ne ma xii bébé may kaf yow ngay dëggal dangay tof rek xaaral gën laa seen xii jigéen may dëggal ngay kaf muy ne ma message bi dama ay bébé bàyyi li ngay def waay xaaral ma gën ko fekk ay yow damay def li ngay bàyyi na fi suñu diggante yam waay day dof rek gis nga bàyyi ma napp ko bu ko defee rek maanaam daf fay jaare jox ma cër ba faaw ah font quoi mais kay lii moom amuma dara lu ma ciy wax mais est-ce que d'accord ngeen ci li ML def